maa ngi tudd Souka Diop nekk citoyen Diourbel. fii nag Diourbel ñu nemmee ko woon ne amoon na ay chantier yu nekk en cours lu mel ni hôtel Baobab lu mel ni Oasis ak yu mel ni ay construction de route ak yenn espace yu mel ni Vert est-ce que tey jii am nga yaakaar ak programme bi nga xamante ni déglu nañ ko président bi commencé kaa di ni muy programme boo xamante ni moom ci wàllum wàññi lekk gi ak naan bi jàng ak faji ci la njëkk am priorité bi est-ce que jàpp nga ne suñu chantier yooyu dana teel a donc man bu ma gisee li nga xam ne si moom moo njëkkoon nekk objectif u chantier Diourbel yi nga xam ne si peut-être maire bi fi nekkoon moo ko ñaanoon président de la république parce que nguur gu nekk ak doxalinam ak i priorité am gis nañ aussi nguur gu bees gi nga xam ne si mooy soog di ñëw bu ñu xoolee bi mu dégagé ay axam yi nga xam si lépp mi ngi jëm li ci ëpp solo mi ngi jëm ci wàllu naka la ñuy wàññee njëgu dund gi njëgu train de vie des populations gis nañ ne loolu aussi moo gën a nekk priorité nguur gi nga xam ne si moo fi nekk. Et aussi vu l'évolution chantier yi nga xam ne si moom parce que chantier peut-être 2017 ba léegi mi ngi fi te li ci ëpp solo gis nañ ne wàllu politique la woon parce que peut-être gis nañ ne président bi fi nekkoon ak maire bi nga xam ne si tey moo fi nekk di Malick Fall gis nañ ne ay promesse la woon tey gis nañ ne maanaam compte-goutte la woon. maanaam xeetu compte-goutte parce que chantier yi gis nga évolution bi des fois bu élection jubee gars yi ko démarré bu demee ba élection yi passé gars yi kii ko donc nga gis ne loolu yëpp ci wàllu politique la te gis na ne réew warul doxe noonu gis na ne aussi commune bi bari na ay priorités yi nga xam ne parce que même tëli yi nga xam ne si tey moom nañ ko fee waxoon sax gis na tëli yooyu yin départ daanaka yu si ëpp yàquwaat na donc gis na ne daanaka gisuñu ne man benn personnellement moom awuma benn yaakaar ne loolu noonu dina àgg mbaa bala moo àgg maanaam dana xaw a métti parce que gis na ni nguur gi nga xam ne si tey moo fi nekk seen i priorité jëmul ci yenn yi nga xam ne si moom parce que li ci ëpp solo tey bala ñoo kii mooy naka la ñuy wàññee dundu doomu aadama yi donc loolu laa ci am xalaat bu nga xam ne si vraiment nekk yi dig nañ ñu tamit ay esplanade yoo xamante ne waroon na fi am boobu ba léegi gisuñu esplanade yi pare gis neen tamit fi nga xamante ne mooy si côté préfecture ak gouvernance mu amoon ki nga xamante ne mooy Jaw Baas lépp ñuy wax ci jeunesse bi rek moo fi daan organiser li nga xamante ne moom mooy festival bi nag du daan nekk loo xamante ne en plein air lañ ko doon def ci biti nit ñëpp di jaar di génn di koy xool mënatul a am ndax lan benn pavage buñ fay defar ba xuma ay karo la kenn xamul lan fay def boobu ba léegi boo loolu mënta àgg boo ñëwee it ba ci wetu poste bi dañuy wax rek lépp li nga xamante ne moom lañ war a defar foofu noonu di am esplanade bi gis neen tamit benn canalisation boo xamante ne depuis l'antiquité xam laa mën a wax yàgg na lool canalisation boobu noonu am na benn kubéer gu mu waroon a am amu ko ba léegi nag ndax gis neen fa fan yi benn oto boo xamante ne surux na fa gis neen tamit lu bari boo xamante ne manqué na boo gisee hôtel bi nit ñi di wax ndaxte ku wax sport yaakaar nga dalal ay dëkk yu mag pour que hôtel bi mën a dox pour que ñooñu buñ ñëwee di dal ci li nga xamante ne moom mooy ci hôtel bi ñaata at ñun ñi bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne formé woon nañ ñu pour li nga xamante ne mooy affaire hôtel boobu ba léegi nii gisaguñu li nga xamante ne moom mooy mbir mi ñuy wax rek ba tey que ne ñuy demander est-ce que li infrastructure yooyu ñu tàmbali woon ak yeneen dina àgg ci gouvernement bi nga xamante ne moom mu ñëwoon wala budget boobu noonu ñu décanté woon dina continuer ba léegi loolu daal ñu ngi poser question autorité yi nga xamante ne ñoo ŋànk mbir moomu noonu muy maire beeg muy gouverneur beeg muy préfet beeg ak comme mu ci doon rek demandé nañ li nga xamante ne moom mooy infrastructure yi nga xamante ne tàmbali nañ ko pour que su nekkee budget bi yemb na ñu àggaleel ñu ko ndaxte mosoon nañ fee dégg lu bari que ne lii di hôtel bi jox nañ leen nangami milliards war naa mën a pare kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk ñu àggaleel ñu sunu mbir mi ñun jeunesse bi ñu mën a dem. acca jërëjëf gannaaw biñ paree ci ñi nga xamante ne moom ci ba léegi ñu dajaat keneen koo xamante ne nii tamit moom ci taskatu xibaar yi la bokk ñu koy laaj affaire ci li nga xamante ne nii mooy infrastructure yi nekk ci dëkk bi nu mu ko gisee. waaw infrastructure yi day yaakaar naa ni le défunt régime wala sa gouvernement bi weesu ci magistère président Macky Sall entamé woon na fi des chantiers lu mel ni l'hôtel Baobab lu mel ni manège bi ak yeneen ak le stade Elimanel Fall de Diourbel yàlla def nag ci diggante bi le régime n'a pas pu terminer ça am beneen régime bu bees bu fi ñëw je crois que nag ci entendement
population yi je crois que comme état continuité la il est tout à fait normal que gouvernement bi bees bi ñëw taxaw égaler chantier yooyu soog a jublu ci yeneen priorité et je crois que loolu aussi lu mën a nekk la d'autant plus que je ne sais pas la question qu'on se pose nag ndax l'argent a été mobilisé pour vraiment defar stade yooyu la wala defar infrastructure yooyu la si l'argent est disponible je ne vois pas lu tax ba chantier yooyu duñ ko mën a égaler la difficulté serait peut-être que xaalis bañ fa nekk waaw bu fekkee nag xaalis mu ngi fa nekk ñu dajale ko égaler chantier yi moom c'est tout à fait normal. bi ñu koy defit aussi c'était une demande sociale parce que gisoon nañ ne Diourbel amoon na ay lu manqué lu nga xam ne si tey par exemple lu mel ne hôtel bi gis nañ ne première nguur Macky Sall bu fi soog a ñëw bi nga xam ne si defoon nañ fi nu mu tuddati. defoon nañ fi président bi mu fi ñëw conseil des ministres décentralisé gisoon nañ ne amoon nañ problème réceptacle yooyu yëpp ay bëgg-bëgg la woon ay yéen yi nga xam ne si tey Diourbel moo ko amoon ba nga xam ne si tey bi ñuy dégager yenn yi nga xam ne si ay bëgg-bëgg la ci biir Diourbel ñu waxoon ko mais gis nañ ne évolution maanaam ni muy doxee dafa yeex tellement que daanaka peut-être amulatul njariñ parce que boo gisee diggante bi am na yeneen infrastructure yi nga xam ne si ay privé def nañ ko fii mel ni ay réceptacle ay wàllu hôtel ak ñeneen yi nga xam ne si tey am nañ fii ci Diourbel daanaka boo koy xooli peut-être am na njëriñ dans la mesure où tey bu fi noonu dana wàññi kii bi mais aussi dana fexe ba ay jeunes am fii ay emploi mais yaakaar naa gis nañ daal maanaam yeexaay gi am na solo waaw. mais ñoom bu ñu xoolee tamit seen projet bi ak li nga xamante ni c'est la demande sociale muy vraiment réduire le coût de la vie et la stabilité sociale. Est-ce que jàppoo ne mënuñoo mettre loolu tamit en attente entre-temps li jëm ci problème yi par door a mais quel que soit Alpha ils vont mettre ko en attente ou ñàkk ko mettre en attente c'est des projets yoo xam ne dafa war a egg et je crois que Diourbel en a vachement besoin lu toll nii hôtel Baobab je crois que lañ ci waxoon bu fekkente ne egg na la main d'œuvre bu mu nar a jur pour les populations xëyu nit ñi ak li nga xamante ne la plus-value bu mu nar a indil la population de Diourbel je crois que loolu nekk na une urgence pour que hôtel bi mën a egg lu mel ni stade Ely Manel Fall gis nga ko on est en difficulté l'équipe de la Sonacos est obligée aujourd'hui dem fële ca Thiès pour mën foofu bu recevoir nawetaan gis nga ko donte kon ne nawetaan nekkul une dimension am bokkut ak dimension yi nga xamante ne moom la population yi yëpp di soxla mais nawetaan aussi souffrir na ci li nga xamante ne moom mooy ñàkk stade Ely Manel Fall on avait préconisé aussi que ni dinañu jàppale stade bi créer à côté un stade municipal foofu ak léegi c'est à l'état projet déggoon naa sax le maire monsieur Malick Fall ne woon na que ni y a un mur de clôture qui sera érigé à hauteur de 250 millions loolu tamit bu fekkente ne loolu yëpp yemb na je crois que jàppale stade Ely Manel Fall tofal fa un stade municipal je crois que lu am solo la manège bi on a vu ci mois de décembre bi Diourbel en a souffert aussi manège bi waroon na mën a egg ba population diourbelloise yi mën cee bénéficier mais malheureusement gis nañ ba léegi eggut donc c'est autant de projets yoo xam ne ba fa dëggal bu eggoon dina am lu mu jural population de Diourbel mais arrêté ko nii pour man du xel arrêté ko il faut qu'on ait ces projets là mu terminer gars yi jublu ci leneen. merci jërëjëf Papis dëkk bi am problème infrastructure day waar ban jàngat nga ci def tey jii suñu stade bi ba léegi nag monsieur bu ko terrain handball am na bu ñu digal nañu benn stade tamit municipal fi mu nawetaan amutoon ren bii ñu génn sport bi ñu gën di lu jëm ci wàllum armation tamit on en parle même pas y a pas de salle dañu utiliser ay salles yoo xam ne sax salle spectacle la di ko ci def nan nga jàngatee loolu défaut infrastructure bi am pour bari est-ce que mairie bi tey jii am na ko. jërëjëf maa ngi leen di nuyu Cheikh internautes yi seetaan li nga xamante ne moom mooy Baol Times di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre di wax rek si li nga xamante ne moom moo jëm si fi nga xamante ne moom mooy si Diourbel ak lu war a mën a développer Diourbel ndaxte ñun ay doomu Diourbel lan fi leen juddoo fi leen yaroo ñu war a mën a defar li nga xamante ne mooy suñu dëkk moo tax ñu jël li nga xamante ne mooy kàddu Mor dama lay sant si li nga ma posé question en tant que li nga xamante ne moom mooy sportif nekk journaliste sportif si infrastructure
infrastructure yi lu si mel ne stade Ely Manel Fall bu Diourbel stade Ely Manel Fall bu Diourbel depuis ba ñuy def li nga xamante ne moom mooy réflexion bi ba léegi gisuñu li nga xamante ne mooy mu àgg toog neen ñaari at yoo xamante ne joué wuñu li nga xamante ne moom mooy nawetaan fii nga xamante ne moom mooy si diwaanu Njaareem toog neen lu bari yoo xamante ne it ñii di handballeur yi di olympique bu Diourbel ñi ngi kaas li nga xamante ne moom mooy terrain ba tax na dañ leen daan yóbbu sax ñoom pour ñu recevoir dañ leen daan yóbbu fi nga xamante ne mooy Thiès pour que ñu fay recevoir ñu dem ba nga xamante ne loolu seeni poste ak seenu kees doonu woon ko doyee pour que ñu def ko ñu demandé waat fédération que ne ñoom dinañ réfectionner terrain bi ñuy entraîner gis neen sama watu kër nag jegañ na ma lool benn terrain handball boo xamante ne ñi ngi ko doon réfectionner waaye fan yi ñu mujj ba ñuy jub li nga xamante ne moom mooy presque si biir koor gi liggéey nañ si tuuti waaye arrêté waat nañ li nga xamante ne moom mooy liggéey bi maanaam liggéey boo ko xasee ba tàmbali pour li nga xamante ne mooy jeunes yi budget bi taxaw da nga ko war a accélérer defar ko mu àgg benn yoon ba tax na boobu ba léegi nii mu nga liggéey baa nga tege tembe stade Ely Manel Fall mi ngi tege tembe digoon nañu fii benn stade municipal gars yi defoon nañ réunion bi ñu andi plan bi mu rafet lool car macha allah waaye gisaguñu dara gisaguñu sax brique boo xamante ne tege na boobu ba léegi. yow ban jàngat nga def surtout ci wàllum sport bi est-ce que demande ak yéen ñu jox leen ni sax parce que dañuy gis ñu am ñenn at ay salle de spectacle ak def ay verdure rek ñu taxutoo bu leen ay dojo yoo xamante ne nii pour yéen a koy moom du ci dox du ci dox. Merci beaucoup bon ñu ngi lay remercier bu baax a baax par rapport avec li nga xam ne par exemple moom nga ma interpellé muy ay infrastructures par rapport ak sport bi bon plus particulièrement ci li nga xam par exemple mooy le sport de combat mooy les budoka par rapport ak li nga xam ne par exemple mooy sport bi rek plus particulièrement ici à Diourbel. On a des problèmes problème yooyu ngay wax ni fi mu toll nii avant-hier bi ñu ma invité à la radio moi je pense très bien que par exemple wax naa ci bon je ne peux pas condamner par exemple les autorités locales moi je dis par exemple que xëy na peut-être am na certaines choses yoo xam par exemple peut-être démarche yi complet na mais li des mooy par exemple validation bi c'est quoi mooy par exemple ñun en tant que sport de combat ñu jël supposons tey lu mel ne par exemple le karaté taekwondo viet-wo daaw escrime boxe judo et nambudo supposons discipline yooyu yëpp am na fii à Diourbel am na sur la région de Diourbel supposons disons Bambey Mbacké et tout mais mënuñu teg leen loo xam par exemple dañ naan lu raisonnable la loo xam ne dañ naan par exemple sport de combat yi ñoo ko moom donc boo jëlee benn boobu mu nekk handicap majeur boo xam par exemple dafa nekk lu véhiculé wu au niveau de la région de Diourbel plus de 25 ans ñu ci vivre def nañ un peu partout nag des demandes def fu nekk mais jusqu'à présent amuñu aboutissement pourquoi parce que waroon na amoon benn infrastructure boo xam par exemple au moins bu ne par exemple lu régional la mu nekk centre polyvalent boo xam par exemple day nekk lu polyvalent sport de combat yi ku ci soxla da nga fa mën a dem par exemple def fa spectacle mais tey bu ñu amoon organisation par exemple bu régional on est obligé dañuy tapé ci esplanade mairie bi wala ñu jël théâtre de verdure wala ñu jël ay kéeg yooyu te d'autant plus que comme stade la jot ni mel à Thiès war doon ko mën def stadium bi mais pourquoi parce que bon peut-être xëy na mënuma ci wax parce que autorités locales yi laa xamul seen i démarches par rapport avec l'État lu tax loolu amul. Deuxième chose mooy par exemple problème sport bi daal wax dëgg yàlla ay Diourbel boo bëggee dégg-dëgg doxul pourquoi parce que les autorités je pense très bien que ne peut-être xëy na ñu ngi tapé jotagun ou bien suñu cër moo génnagul mais dañuy demander suñu cër génn pourquoi parce que dañu nekk ci benn infrastructure boo xam par exemple dañuy nekk ay éducateurs nekk des professeurs di jàngale di éduquer des gosses ñi di éduquer aussi ba ñuy dem ba war nañoo hériter quelque chose boo xam par exemple dana ne suñu papa yi wala suñu tonton yi liggéey nañ fi lii mais jusqu'à présent amul dara lu ñu teg suñu loxo à part nos clubs bon on a demandé plusieurs fois des terrains plusieurs fois nan na jox terrain may ñu des certains démarrages rek ñu démarrer le reste après ñun dana mën di corriger di ko defar bu ñu amoon lu régional loo xam par exemple ñun danañ kii man dañoo débrouiller wut ay partenaires mais comme amuñu terrain amuñu leen qu'est-ce qu'on peut lan leen mën def dañuy tapé si on a des compétitions dañuy tapé ci mbedd bi lañ ko defee wala plein air wala ñu ko defee leen. et puis ci wàllum subvention yi est-ce que mooy faral di ñëw comme ni mu war a diggee accompagner leen chaque yii subvention moom moi j'ai dit par exemple su ma ba bëggee dégg-dëgg ça fait plus de 7 puis bientôt 10 ans jotatul benn subvention xëy na peut-être football beeg yéen ci des mais les sports de combat moom amul kenn ku taxaw fii nii par exemple subvention yaa ngi ko jot amul. xëy na peut-être yeneen discipline yi daan ko am mais sport de combat yi muy karaté taekwondo viet-wo daaw escrime muy boxe ak yëpp kenn taxawul di fi jot parce que am nañ fi ay association bu tudd ASAMEX boo xam par exemple mi ngi fonctionner fii à Diourbel mais mosuñu taxaw ñu ne par exemple subvention yi am na daan na am mais arrêté na ça fait fort longtemps te yooyu li taxoon doon ko am li ci ëppoon yëpp bon je remercie de passage Diaw Dieng parce que moo ci daan tapé ñu daan ko am mais depuis qu'il a lâché par exemple jusqu'à présent am na yu bëri yoo xam ne amatuñ ko
amatuñ ko parce que sport bi actuellement fi mu toll fu nekk la ñuy tapé actuellement ñoo ngi nii di organiser par exemple nuit des arts martiaux le 27 mais jusqu'à présent fi mu toll nii amuñu benn kii boo xam ne mi ñoo ngi tapé nag di dem ci autorités yi mais lépp lu ñu ci am rek incha allah rabbi dañ koy def pour Diourbel def ko aussi pour la région de Diourbel def ko aussi pour les jeunes def ko aussi pour développer le sport def ko aussi pour encadrer les gosses ñu bañ a dugg ci ay yoo xam ne par exemple daf leen di yàqal seen carrière mooy l'agression yi ñuy gis ci dëkk yi muy yeneen yu yàq yi ngay gis ci biir dëkk bi loolu lañ fi bëgg a jëlee quoi incha allah rabbi en travers le sport. Merci.